suratul fatiha fatiha li moy firi moy ubbe li waral nu firé ko fatiha te moy ubbe moy mom lañu tambalé téré bi di alquran ci mbind yalla wax bismillah ci turu yalla lay tambalé arrahman yalla mi xewal kep ku nek ci aduna arrahim moy yeureum ku ko soop ci alakhirah alhamdu mbollem xaju cant yep lillahi nyalna yalla rabbil alamin mi burum binde fi arrahman moy ki xewal kep ku nek ci aduna arrahim moy yeureum ku ko soop ci alakhirah maliki moy ki mom yawmiddin bisup rek leba moy alakhirah lele nga gis kamil bo xamanteni dañuy bind maliki maliki limuy firi moy bour kon nak boné maliki moy ki mom boné maliki moy bour yawmiddin bisu rek leba iyyaka yaw dong na'budu lanuy jamu yaw yalla wa iyyaka tayaw dong nasta'inu lanuy sakku ndimbal ihdina yalla na nga nu jubal as-sirata yunwa al-mustaqima bu ju qatchwa sirata moy yonu alladhina ñinga xamanteni an'amta khewul nga alayhim ci ñoon ghayril maghdubi bu mu nek nak ñu mere alayhim ci ñoom te moy yahudi wala dhallin bu chaagen ñu reer ña sanku te moy nasaraay nasi limuy firi moy ñin ñi yalla ne bismillahi ci turu yalla lay tambale arrahman yalla mi xewul kep ku nek ci aduna arrahim moy yeureum ku ko sok ci alakhirah qul waxal yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam a'udhu maji muslu bi rabbin nas ci borom nit ñi malikin nas tay buru nit ñi ilahin nas di yalla nit ñi limay muslu moy min sharri ci ayuk al waswasi shaytan mi nga xamni day jax jaxal al khannasi ki nebb ak di feñ alladhi moy ki nga xamanteni yu waswisu day jax jaxal fi suduri nasi ci deñu nit ñi waye xol yi la ci jublu min al jinnati mo xam shaytané mom shaytané jinné la wan nasi wala moy shaytané nit li moy suratul falaq falaq nak li moy firi moy suba donte amna yenen maana yalla ne bismillahi ci turu yalla lay tambale arrahman moy xewal kep ku nek ci aduna arrahim moy yeureum ku ko soop ci alakhirah qul waxal yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam a'udhu maji muslu bi rabbil falaq ci borom suba min sharri ci ayuk ma lepp lo xamanteni khalaqa bind nako lepp lu yalla bind ta ay man ca bayiko magi muslu ci lol wa min sharri ak ayuk moy lu bon ghasiqin manam guddi idha waqaba bo xamanteni lendem gi duguna bepp ay bo xamanteni day gennu guddi di ca feñ mang li ci muslu yow yalla wa min sharri ak ayuk an-naffathati jigen ñey wol ci manam wëñ ya te moy jibar yi wa min sharri nafathat mom moy jibar yu jigen ñi
dañuy wol di euf fil uqadi ca paspasya wa min sharri ak ayuk hasidin ajik enyan idha hasada bu feñale ak kenyanam